asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi xarit ak am di jàmm yi ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar wàccee ku nekk wàcci waayam seen mbokk seen xarit seen doomu day El Hadj Jawhar Deme tey moo dellu si waat ak yéen fii ci beneen numéro ci leçon yi nga xamante ñu ngi koy jël te mu jëm ci mbirum Photoshop. waaw tey nag incha allah dinañ waxtaan ci li nga xamante moom mooy correcteur de couleur suñ ci paree dinañ dem ci li nga xamante ni moom mooy retouche suñ paree ci retouche dinañ dem ci li nga xamante ni moom mooy guérison. waaw léegi nag comme nañ ko def faral di defee chaque jour avant ñoo commencé suñu leçon tey dañ ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu suñuy koor ñu ñaan ko moom borom bi subhanahu wa taala mu booleen si ñi nga xam ne da leen di jéggal mu booleen si ñi nga xam ne da leen di yërëm mu booleen si ñi nga xamante ne da leen di musal ci li nga xamante ni moom mooy safara di ko ñaan moom borom bi subhanahu wa taala mbas mi nga xamante ni moom moo wàcc ci àdduna bi mu jëlee ko fi incha allah ba ku nekk mun a dox ay soxlaam innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh waaw léegi kon mën nañoo ñëw ci suñu leçon tey. waaw suñ xoolee suñu photo bi nga xamante ni moom lañu ubbi mooy dañoo am fii li nga xamante ni mooy dark butterfly moom mooy lëppaalëb. waaw tey dañoo am fii li nga xamante ni moom mooy lëppaalëb mais suñu xoolee lëppaalëb bi te photo bi daa mel ni loo xamante ni lu xaw a lëndëm la wala sax na mën nañu wax ni lu lëndëm la waaye léegi nag dañoo am li nga xamante ni moom mooy correcteur de couleur. correcteur de couleur nag su ma ko bëggee def dama am ñetti yoon yi nga xamante ni ci laa mun a jaar pour def ko mais balaa ñoo ñëw ci ñetti yoon yooyu daa am nag ay yenn correcteur de couleur yi nga xamante ni automatique la. bu si njëkk mooy suñu ubbee fii nga xamante ni moom lañ bind image mooy menu image bi suñ ko ubbee da ngay gis ne dañoo am fii tonalité automatique am fii contraste automatique am fii couleur automatique bu nekk si ñoom am na liggéey boo xamante ni dina ko def. balaa ñoo commencé si ñoom mën nañoo jël photo bi def ko mu nekk ñett bu nekk ñu appliqué ci benn si ñett yi. léegi comme par exemple dama am fii li nga xamante moom mooy arrière plan bi mën naa ko photo copie paste wala ma copier coller ko ci même place bi lu tolloog 3 fois mën naa bës CTRL J 3 fois. mu ngoog ginnaaw bu ma ko defee 3 fois bu njëkk bi mooy photo bu njëkk bi mën nañ ci appliquer mooy tonalité automatique. ginnaaw boo ma ko bësee dañuy gis ni fiyaalan am na changement boo xamante ni def na ko ci kii bi mooy def na photo yi mun clair wala boog def na ci benn couleur boo xamante ni moom la gis ni moom moo gën a correspondre wu ak suñu image bi looloo tax mu def ko ci. léegi mën nañoo nëbb bi ñu dem jëliwaat beneen boo xamante ni moom moo topp ci moom mooy auto contraste mën nañoo taxaw ci kaw photo bi ba pare tey sax ñoo génnee panneau bi nga xam moom mooy calque ndax mu gën a leer. mën nañoo taxawaat ci kaw beneen photo bi ñëwaat fii nga xamante moom mooy image ñëw ne ko contraste automatique suñ ko bësee moom tamit am na beneen façon couleur boo xamante moom la koy jox moom façon bi la koy jox mooy moom da ko gën a clairal tuuti moom tamit mën nañ koo nëbb dem ci ñetteelu photo bi taxaw ci moom dem jox ko bi nga xamante ni mooy couleur automatique nga gis ne suñ ko bësee moom tamit day am couleur boo xamante ni dina ko jox. mooy kon sooy xool kon original photo bi nii la meloon lii mooy original bi mais da ngay gis ne bañ ci yokkee couleur automatique nii la mel mais bu fekkee dañ cee yokk li nga xamante ni moom mooy contraste automatique moom tamit nii la mel mais bu fekkee dañ cee yokk li nga xamante ni mooy tonalité automatique moom nii lay mel. kon ñetti photo yi yëpp léegi kon mën nañ leen fi jëlewaat bu fekkee nag dama ko def ci sama photo yi sama pare mën naa koo enregistrer mais comme te man mi soxlawuma kaa enregistrer kon mën naa effacer li nga xamante ni moom mooy ñetti photo yi. lii mooy li nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum couleur automatique. léegi mën nañoo copier waat photo bi def ko moom tamit mu nekkaat ñaar. ginnaaw loolu premier yoon bi nga xamante ni sànq nee naa la sooy dégg ba ñuy commencé nee naa la dañoo am ñetti yoon yoo xamante ni moom la ñuy jaar pour mën a def lan li nga xamante ni moom mooy correcteur de couleur bi. waaw léegi yoon bu njëkk bi nga xamante ni moom la ñuy jaar mooy dañuy ñëw fii nga xamante ni moom mooy image su ñëwee image am nañ fii foo xamante ni foofu lañ bind réglage. soo ñëwee ci biir réglage daa am fi lu ñu bind fii loo xamante ni moom mooy luminosité ak contraste. ginnaaw ba ma ko bësee da ngay gis ni instant bi defagul benn effet ci li nga xamante ni moom mooy ci photo bi mooy kon defal mooy correcté wul benn couleur. waaw kay ginnaaw ba mu defee loolu gis nga fii nga xamante foofu lañ bind tonalité moom mën naa koo yokk tuuti mën naa koo yokk sax dem ba côté 50 nga gis ne lan photo bi ni nga xamante ni noonu lay leeree. léegi da ngay gis ni léegi su ma bësee ok. dëgg la photo bi léegi moom defal na ma changement yi nga xamante ni moo ci war mais photo bi avant nii la meloon ginnaaw bañ ci defee éclairage bi nga xam moom lañ soxla photo bi nii la mujj mel mooy daa gën a clair. ba léegi mën nañ fay jëlawaat photo bi tamit ñu jëlaat même photo bi def ko mu nekk ñaar encore ginnaaw bañ ko defee mu nekk ñaar mën nañ ñëwaat fii nga xamante ni moom mooy image am nañ fi li nga xam moom lañ bind réglage am na fi fu ñu bind lan niveau
niveau bi day gis ne su ma ko bësee daf may andil benn fenêtre boo xamante ni nii la mel. fenêtre bi soo gisee lii moo lay wan ne mooy couleur yi nga xamante ni moom moo nekk ci photo bi, lii mooy li nga xamante ni amul couleur. waaw léegi bu fekkee ni damaa jël kii bu weex bi ma wàññi ko da ngay gis ne lan day mel ni day taftiix, mooy day mel ni da koy éclairal daal, éclairage bi bokk day mel ni da koy yokk, nekkul sax day mel ni daa yokk éclairage bi, mais teewul tamit mun naa ñëw dugg fii nga xamante moom lañ bind couche. soo xoolee dañ fay fekk mode RVB, su ma duggee ci biiram mun naa ne ko non rouge bi kese laa bëgg a yokk wala moom laa bëgg a wàññi. da ngay gis ni su ma bësee yaa ngi gis am na changement boo xamante mu ngi ciy am, yokk na ci façon rouge bi. da ngay gis su ma ko wàññee tamit su ma ko delluwaat nu mel day delluwaat nu mel. su ma wàññiwaatee fii tamit muy rouge bi ba léegi mooy dama koy wàññi cette fois-ci, looloo tax mu àndil ma loo xamante ni nii la mel. kii mooy bu fekkee damaa wàññi rouge bi wala dama kaa yokk. su ma ñëwee tamit ne ko vert bi moom tamit dama kaa bëgg a wàññi, da ngay gis ni lan loo koy gën a wàññi rek moom muy gën a kii muy gën a clair. su ma ko yokkee tuuti moom tamit lii la may jox. ñetteel bi moom mooy bleu bi tamit même chose la. bu fekkee dama koo wàññi dañuy gis ni bu fekkee dama koo yokk ba dañuy gis ni da koy yokk, mais bu fekkee dama koo wàññi aussi dañuy gis ni tamit dina def benn changement bu ndaw ci li nga xamante moom mooy photo bi. ginnaaw woon su paree dama koy bësal ok, nga gis ni lan léegi daf may enregistrer photo bi nga xamante ni moom daa fi jot a defar. ba léegi mun naa jëlaat tamit même photo bi defaat ko yokkaat ko defaat ko mu nekkaat beneen. ba tey su ma ñëwaatee même image bi am naa fi réglage. ci biir réglage bi am na ay kii yu bëri yu fi nekk. léegi photo bi su ma ko bëggee def mu nekk noir et blanc damay ñëw fi nga xam ne foofu lañ bind noir et blanc ma bës ko. ginnaaw bu ma ko bësee da ngay gis ni photo bi fi'lan mujj naa nekk la xamante ni noir et blanc la. kii mun nañoo bës ok, mais teewul su ma ñëwaatee fii nga xamante ni moom mooy sëriñ bii nga xamante ni moom mooy Abdallah Deme ci photo bi comme par exemple ma ñëw ne ko image réglage tànnal ko noir et blanc, da ngay gis ni lan fi'lan defal na ma noir et blanc bi nga xamante moom laa soxla ci photo bi. su ko defee ma bësal ko ok, su ko defee mu appliquer ma li nga xamante ni moom laa soxla. lii mooy premier yoon bi nga xamante ni mun nañ see jaar pour def li nga xamante ni moom mooy réglage yi. waaw da ngay gis ni soo xoolee côté bi daa am panneau boo xamante moom la ñuy tuddee réglage. panneau bu nekk fii lépp li nga xamante da koy liggéey moom tamit la kii nga xam ne réglage bi nekk fii moom lay liggéey, parce que day mel ni rek dañ koo jël ñëw teg ko fii mu nekk ixtisaar ci li nga xamante ni moom mooy réglage. pour yombalal nit ñi comme te xam nañ dañ koy soxla lu bari moo tax ñu ñëw jëlal ñu ko tegal ñu ko fii ndax ñu mun cee liggéey comme ni mu ñu neexee. comme par exemple tey jii su ma bësee Alt ak CTRL AZ bi pour ma delluwaat photo bi comme ni mu meloon, waaw da ngay gis ni noir et blanc bi mu ngi côté yi, yaakaar naa bii la. waaw su ma ko bësee da ngay gis ni dama koy bës rek nga gis ne image bi nga xamante ni moom laa teg fii defal na ma ko li nga xamante ni mu nekk noir et blanc. waaw su ma delluwaatee ci réglage tamit bësaat même chose contrôle ak Alt ak Z mu delluwaat. ba tey jii da ngay gis tamit photo Abdallah Deme bi su ma ñëwaatee ci moom soo xool photo bi daa xaw a mel loo xamante ni daa xaw a lëndëm tuuti. léegi su ma ko bëggee def mu gën a clair li may def mooy naa ñëwaat tamit ci même place bi image réglage def ko li nga xam moom mooy luminosité ak contraste moo andil ma ko ni mun naa yokk éclairage bi. yaa ngi gis photo bi gën naa leer tuuti su ko defee ma bësal ko lan ok ndax mu appliqué ko. waaye nag daa am différence boo xamante ni daa am diggante fii mooy réglage bi ak réglage bi nga xamante ni moom mooy nekk fii. soo xoolee panneau bi nga xamante ni moom mooy calque daa mel ni daa am fii li nga xamante moom mooy arrière plan muy original photo bi nga xamante moom mooy bu Abdallah Deme bi. tey jii bu fekkee ni photo bi dama koo def ñaar ñett ba ñeent wala tey jii bu fekkoon ne sax beneen tasmim beneen design laa yor boo xamante ni li ci nekk ci ay calque dañoo bëri, da ngay gis ni kon su ma utiliser réglage bi ñëw bës comme par exemple nii ci kaw level bi mooy niveau bi. su ma bësee ci kaw su ma defee li may def ba pare day mel ni daf may yokkal fii nii ci layer panel mooy ci calque bi mooy panneau bi nga xamante moom mooy calque daa am loo xam da ko fiy yokk. mais li nga xamante da ngay yokk ci kaw photo bi lépp loo xamante ni daa nekk ci suuf photo bi da koy appliqué ci kaw. bu fekkoon dama ñëw wàññi lii nga xamante ni moom mooy photo bi. léegi photo bi léegi su ma ko bàyyi woon mu mel nii da ngay gis ni lépp loo xamante ni daa nekk suuf photo bi da koy appliqué ci moom.
du ko appliquer ci photo bi nga xamante ni moom moo nekk ci kawam kase mais lépp loo xamante ni daa nekk ci suuf photo bi da koy appliquer ci moom mu andil ma lu mel ni lii nag am na foo xamante dina ma arranger comme genre photo bi dina ma ci arranger mais am na foo xamante ni du ma ci arranger parce que am na foo xamante ni bu fekkee damaa yor ay calque yu bëri mu nekk fii sama panneau bi nga xamante moom mooy calque kon boobaa moom day mujj jël lépp loo xamante ni daa nekk ci calque bi mu appliquer ci li nga xamante ni moom mooy correcteur de couleur bi te loolu nekkul loo xamante ni lu ma arranger lay doon bu fekkee nag correcteur de couleur bi yaa ngi gis instant bi lépp loo xam daa nekk suufam da koo appliqué bu fekkee dama jël calque bi nii ma wàccee ko ci suuf benn ci photo yi dangay gis ni photo bi nga xamante ne nii moom moo nekk ci kaw léegi correcteur de couleur bi mooy niveau bi appliqué wul li nga xamante ni moom la def ci kawam parce que léegi photo bi mujj naa nekk ci kaw moom nekkul ci suufu li nga xamante ni moom mooy correcteur de couleur bi dalil baa ngi bu fekkee léegi dama laa nëbbal bët bi photo bi dama kaa nëbb dañuy gis ni li nga xamante ni moom mooy niveau bii nii appliqué na ko lépp loo xamante daa nekk ci suufu lan ci suufam waaw mais nag lu nekk ci kawam moom du ko fa appliqué. lii mooy li nga xamante ni moom moo jëmoon tamit ci mbirum mooy deuxième yoon wi nga xamante ni moom la ñuy jaar pour def li nga xamante ni moom mooy correcteur de couleur. am nañ ñetteel bi moom tamit moom ak bii ñoom ñoo yem moom ak réglage bi daanaka ñoom ñoo bokk benn liggéey bi nga xam moom la ñuy def moom chaque jour moom yaa ngi koy fekk ci suuf panneau calque bi ci suufam foofu nga koy fekk mu toog. comme par exemple tey bu fekkoon dama nëbb kii ma taxaw ci kaw kii moom tamit su ma ñëwee bës ci kawam daf may andi lépp loo xamante ni da koo yor waaw léegi mun naa ñëw rek bës comme par exemple su ma bësee bi da ngay gis ni dëgg la andi na ma ko mais xoola su ma changement bu ma def rek moom tamit da koy appliquer ci suufu ci suufu photo boo xamante ni daa nekk ci suufam. da koy appliqué boog ci photo yi nga xamante ni dañoo nekk ci suufam waaw lii nag mooy li nga xamante moom moo jëmoon ci mbirum li nga xamante moom mooy correcteur de couleur. am na benn rek boo xamante ni waxaguñ ko mooy soo xoolee éléphant bi fii nga xamante ni mu nekk soo xoolee ci biir néeg bi daa mel lu lëndëm mun nañoo gën a yaatal photo bi ci biir néeg bi soo gisee daa mel ni lu lëndëm xëy na ku bëtam neexul doo xam lu nekk ci biir néeg bi waaw léegi nag suñ buggee def leeral li nga xamante moom moo nekk ci néeg ba ñu mun kaa gis nañ def photo bi def ko ñaar ndax mu gën a leer su ñëwee fii image am nañ fi réglage ñu ñëw fi nga xamante ni foofu lañ bind ton foncé wala ton clair mu ngoog su ma duggaatee ci biiram da ngay gis ni dëgg la defal na ma fii li nga xamante ni moom laa bëgg mais daa mel ni dese naa leer kii mun nañ koo yokk ba mu nekk 65 par exemple bi ci suufam kii nga xamante ni moom mooy ton clair mun nañ ko bàyyi moom tey mu nekk 60 par exemple nga gis ni lan dëgg la am naa fii te léegi daa mel ni affaire bi gën naa leer en plus tamit jox na miir bi ak éléphant bi yëpp couleur bi nga xamante ni moom moo nekkoon si ñoom mais lu mu def rek mooy da koo gën a clairal ba nga xamante dinañ mën a gis li nga xamante ni moom moo nekk ci biir ginnaaw loolu ñu bës ok waaw dañuy ñëw nag léegi ci sunu deuxième sujet bi nga xamante ni ci la ñuy wax mbirum retouche ak li nga xamante ni moom mooy guérison. da ngay gis ni sëñ bi nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Deme comme te ubbiwaat nañ photo bi soo xoolee moom dëgg la bañ defee tasxiix al alwaat bi nga xamante moom moo war ci moom mun naa nëbb yi da ngay gis ni bu fekkee dañoo ñëw def fii nga xamante mooy def réglage bi nga xamante moom moo war ci moom da ngay gis ni dëgg la kanam gi am na ay picc yoo xamante ni wala am na ay bouton yoo xamante ni mu ngi ciy génn comprendre mun nañ def ñu yokk ko mu gën a leer ginnaaw loolu ñu jël photo bi def ko mu tolloog li nga xamante ni moom mooy taayu écran bi soo xoolee fii nii ci Abdallah mi soo xoolee kanam gi daa mel ni loo xamante ni daa am ay bouton léegi nan la ñuy def ba éliminer bouton yi nga xamante ni moom moo nekk ci kanamu waa ji dañuy jël sunu zoom tool ñu zoom li nga xamante ni moom la ñu soxla mun nañoo zoom kanam gi léegi nga gis ni am nañ fi bouton am fi bouton yii yëpp daanaka ay bouton la léegi nan la ñuy xàllee muskila boobu dañuy ñëw fii nga xamante ni foofu lañ bind outil de correcteur ginnaaw bu ñu gisee outil correcteur mën nañ ko tànn suñ ko tànnee ñu ñëw fi nga xamante ni fa la bouton bi nekk ci kaw ci boppam ci wetam tuuti duñ taxaw nag fi nga xamante ni fa la bouton bi nekk fa la picc bi nekk dañuy taxaw fi nga xamante ni moom moo dend ak picc bi ñu bës alt ci sunu clavier ginnaaw bu ñu bësee alt ci sunu clavier dañuy gis ni lan souris bi sax am na loo xamante ni moom mooy am na benn changement bi nga xamante ni moo am ci moom ginnaaw loolu ma jàpp sama souris
cliquer ci place bi nga xamante ni fa laa taxaw ni ginnaaw ba mu cliquer ba pare damay bàyyiwaat souris bi damay bàyyi lépp sax alt beeg souris bi yëpp laay bàyyi ma ñëw ba fi nga xamante ni fa la bouton bi nekk ma ñëw bës ci kawam benn yoon ginnaaw ba ma ko bësee dañuy gis ni lan dindi na fi li nga xamante ni moom mooy bouton bi nga xamante ni moom moo nekkoon fii mun naa defaat même chose damay bës alt bës ci wet gi ñëw fi nga xamante ni fa la bouton bi nekk ma bës ci kawam su ko defee mu dindi ma li nga xamante ni moom mooy bouton bi mun naa koo defaat fii mu ngoog en tout cas nii rek la ñuy def ba li nga xamante ni moom lañ soxla yëpp mu mujj am léegi kii yoon la ci yoon yi nii la ñuy dindee bouton léegi sooy xool photo bi bouton yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci côté yi nii daa mel ni éliminé nañ ko léegi am na beneen yoon boo xamante ni mën nañ see jaar pour dindi lan li nga xamante ni moom mooy bouton su ma ñëwaatee ci même photo bi ñëw fii nga xamante ni moom mooy outil pièce su ma ko bësee da ngay gis ni su ma ñëwee ba côté fi nga xam fa la bouton bi nekk foofu laay sélectionné damaa mel ni ku yor sama outil de sélection ma sélectionné li nga xamante ni moom laa bëgg ginnaaw ba ma sélectionné ba pare damay ñëw taxaw ci kawam xëcc yóbbu sélection bi fi yoo xamante ni nii amul bouton ci kanam gi su ko defee ma bàyyi nga gis ni lan da koy def li nga xamante ni moom laa bëgg mu def ko même chose daay defaat fii comme ni ngeen ko xamee lii yoon la ci yoon yi pour ñu dindi bouton ci kanam léegi sax mën naa utiliser waat même tool bi ma utiliser woon bu njëkk mooy même outil bi ma utiliser woon bu njëkk pour affaire yi gën a gaaw li may def yëpp nag mooy damay bës alt bës fi nga xamante ni fa la bouton bi nekk ginnaaw ba ma ca pare mun naa enregistrer sax sama image mais instant bi mun nañ koo bañ a enregistrer gum xam naa dañuy xaar bañ pare rek ñu enregistrer loo lépp ok lii kon mooy bu fekkoon bëgg naa dindi bouton yi nga xam moom moo nekk ci kanam photo bi avant nii la meloon mais après bañ ci defee li nga xamante ni moom mooy modification yi nii la mujj mel. daa am tamit leneen loo xamante ni nii mooy comme par exemple bu amee soo amee koo xamante ni daa jëm mag kanam gi commencé naa ras mooy koo xam ne daa jëm mag kanam gi commencé naa ras wala sax màgget boo xamante ni kanam gi daa ras nan la ñuy dindee ras yi nga xamante ni moom moo nekk ci kanam gi. léegi dañuy ñëw dem uti benn photo boo xamante ni mu ngi nekk suñu biir working files. ginnaaw bañ duggee ci biir dañuy wër fi nga xam foofu lañ bind Healing Brush Tool ginnaaw loolu ma andi paa bi ak xale bi yëpp dama leen a soxla parce que après li may liggéey daanaka si ñoom laa koy liggéey après mu bës open su ko defee mu ubbil ma sama ñaari photo yi ginnaaw ba ma ubbilee photo yi ba pare comme te man damaa gis ni paa bi ak mère bii kat nekk fii nii ñoom seen kanam yi daa ras sax laay wax nekkul daa xaw a ras daa ras si boppam léegi kon nan la ñuy def ba dindi ras-ras yi nga xamante ni moom moo nekk lan ci kanamu paa bi ak ci kanamu mère bi lu mun a nekk la wala lu mënut a nekk nañu xool résultat bi nga xamante ni moom la ñuy am suñu liggéeyee fii léegi lu may njëkk a def mooy damay zoom kanam gi nga xamante ni moom laa gën a soxla ginnaaw ba ma ko zoomee ba pare li may njëkk a def rek mooy naa tànn fii dañoo am fii outil correcteur mais bii damay outil correcteur localisé ginnaaw ba ma ko bësee ma ñëw fi nga xamante ni fa la ras-rasee am comme par exemple fii la ma ñëw cliquer xëcc ci ànd ak moom bàyyi sama loxo mais nag xale baarak sooy def lii bul def loo xamante ni lu ëpp lay doon saa yoo defee lu ëpp rek di nga gis résultat bi mooy day yàq kon li nga xamante ni mooy li nga doon def mun nañoo ñëw commencé waat fii lu ma jublu ci nag bul def lu ëpp mooy bul duggal sa loxo ba ci biir a biir bul duggal sa loxo ba ci biir a biir kon soo ko defee rek dina am loo xamante ni dina la dal te loo xamante ni te du kii daal du doon loo xamante ni lu professionnel lay doon te loolu noonu war nañ koo daw ñun ñëpp. lu mel ni laa leen doon wax comme par exemple soo xoolee fii sama loxo ba may cliquer ba ma commencé cliquer rek xam naa ni man mi sama loxo rëcc na daf ma rëcc du lu ma tey mooy sama loxo daf ma rëcc jël ci li nga xamante ni mooy ci bët bi kon mun nañu bës CTRL ak ALT ak Z ndax mu delluwaat benn yoon su ko defee ñu def li nga xamante ni moom moo gën a dal suñu xel moo gën a simple gën a dal xel gën a kii ndax ñu defar li nga xam moom lañ bëgg a defar. mu ngoog ak lépp lu may munti def rek naa ko def te bañ cee ëppal saa ma ci ëppalee rek résultat bi lu may am ci résultat après
du nekk loo xamante ni lu neex lay doon. comme par exemple fii nii lu ma ko defee ni dama koo xaw a sori mais su ma ko jegee tuuti rek day gis ne lan li may am du may résultat bi may am bi du ma neex parce que day mel day weex kon boog mun naa bañ a àgg ci li nga xamante ni moom mooy yére bi ndax su ma ci àggee rek du ma am loo xamante ni moom laa ci bëggoon. comme tey par exemple la rek ñu bañ a ëppal ñu bañ a baalaxa lii rek doy na ci kii nga xamante ni moom mooy mère bi kon léegi mun nañoo dem seeti paa bi waaw su ko defee ñu zoom tamit li nga xamante ni moom lañ soxla ci kanam gi. ginnaaw bu ma ko zoomé moom tamit même chose laay def naa ñëw jëlaat fii outil correcteur localisé ma def li nga xamante ni moom laa bëgg a def mais nag bu ma jegee lool li nga xamante ni moom mooy lunette yi wala li nga xamante ni moom mooy kanam bi moom mooy bokk côté gémmiñ gi wala yu mel noonu ndax loolu soo ko defee rek résultat bi ngay am après du nekk résultat boo xamante ni bu baax lay doon. mu ngoog moom tamit ba fii rek baax na xëy na lii yëpp tey ji suñ ci continuer woon di def ni da ngay gis ni mun na ma andi résultat boo xamante ni bu baax lay doon mais comme te dañuy ay exemple rek la ñuy jël kon mun nañ ko bàyyee mel ni su ma paree ma delloowaat image bi mu nekk ci li nga xam moom mooy taille d'écran bi su ko defee ñu mun koo gis nu mel ni léegi sooy xool kii photo bi dama koo fàttee def ñaar mais amul problème mais su ma delluwaatee history soo xoolee su ma delluwaatee boog historique soo xoolee lii yëpp mooy li nga xamante ni jot nañ koo def fii waaw mooy li ñu jot a laal yëpp moom moo nekk nii mun naa ñëw bës ouvrir kon photo bi ba ma koy soog a ubbi nii la meloon ak ras yi ba ma defee li may def ba pare photo bi nii la mujj mel bañ ci defee li nga xamante ni moom mooy outil correcteur localisé bi mooy ci la ma andilee mooy kon dañoo mujj dindi lépp loo xamante ni daa nekk ras moo xam ci mère bi la wala ci paa bi nii la meloon avant après mu mel nii waaw. ginnaaw bañ paree ci loolu soo xoolee daanaka fi yi nekk fii yëpp daanaka jël nañ leen léegi dañuy dem ci bi nga xamante ni moom mooy outil ay rouge léegi bu fekkee tey ji appareil bi nga xamante ni moom moo photo gone gi daa ñëw tàmpe ci bët yi mooy flash bi kon daa ñëw tàppe ci nga xamante ni moom mooy bët yi ci peru bët yi su ko defee léegi moom moo waral bët yi mujj rouge léegi suñ buggee def bët yi mu ñuul dañu ñëw fii tànn comme outil bi ma la wax suñ ko tànnee ba pare ñu ñëw ci bët bi ci peru bët bi ci boppam ñu cliquer ci kawam benn yoon def noonu ci benn bët bi defaat noonu ci beneen peru bët bi su ko defee léegi mu delloowaat couleuru bët bi comme nu meloon avant ñoo ko tiré photo bi. waaw lii nag mooy li nga xamante ni moom moo jëmoon ci mbirum retouche. ginnaaw ba nga xamante ni def naa li nga xamante ni moom moo waroon ci bët yi changé naa ko def naa ko léegi mu nekk noir. daa am leneen loo xamante ni tey jii bu fekkee dama am photo boo xamante daa clair de trop daa weex ba mu ëpp daal daanaka daa clair ma bëgg koo foncé tuuti mun naa ñëw fii nga xamante ni moom mooy outil densité plus wala outil densité moyen bu fekkee outil densité moyen bi nag bu fekkee moom laa bës su ma ko kiiwee ci kawam da ngay gis ne moom day mel da koy gën a clairal mooy kon soo amee photo boo xamante ni daa xaw a lëndëm tuuti kon mun nga utiliser outil densité moyen pour mu defal li nga xamante ni moom mooy clair bi pour mu gën a ubbi li nga xamante ni moom mooy yaram wi nga xamante ni moom nga jàkkaarloo di def correcteur ci kawam. ba léegi bu fekkee dama ñëw tànn densité plus bi nag moom lan lay def mooy axe bi lay def mooy contraire kee lay def comme te kee da doon clairal moom day def lan moom day foncer soo xoolee sax ba léegi mu ngi di feeñ ci li nga xamante ni moom mooy ci photo bi. mais nag comme ni ma leen koy waxee chaque jour bu leen ëppal ndax soo ëppalee rek di nga am résultat boo xamante ni du nekk résultat boo xam moom lañ soxla woon ci yow. ginnaaw loolu su ma paree mën naa enregistrer li nga xamante ni moom mooy sama photo. waaw xam naa sunu leçon tey nag fii lay yem di ko def comme nuñ ko daan def faral di defee chaque jour rek di ñaanal sunu woy daw laaqu yëpp incha allah di si jiital si ñaan googu noonu sunu bàyyi oustaz Youssouf Omar Deme yal na yàlla yokk yërmandeem fi nga xamante ne nii fa la tëdd ci bàmmeelam incha allah te defal ko tamit mbooleemu jullit incha allah léegi di ñaanal ki nga xamante ni moom mooy Seyda Naba Niang mooy sunu yaay. di ko ñaanal gudd fan ba mu fekkee njëriñu njaboot yëpp incha allah di leen fàttali nag bu fekkee ni yéen a ngi seetaan vidéo bi te abonné goo leen ci chaîne bi ngeen abonné ci bu leen fàtte tamit bés cloche bi nga xamante ne ni lépp lu bees luñ munti dugal rek incha allah dina agsi si yéen di leen ñaan tamit bu fekkee di ngeen ko mun di partager ba mu gën a yaatu ba nit ñi
ba nit ñi di ci gën a mën a jariñu incha allah loolu soo leen ko defee dina doon li nga xamante ni lu ñuy gënal lay doon bu baax a baax a baax a baax in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh